Assalamualaikum warahmatullah. Groupe Jamaata Islahin Bayna Nasi, congrégation pour la réconciliation entre les peuples, ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di am mbégte bu baax a baax di wax ni mawdu bi nga xam ni moo fi jaar démb ba tey ndeysaan am na benn kilifa bu ne ci groupe bi nee na yàlla daf ko nattoo soxnaam nekk doom yooyu nga xamante ni moom la ñuy waxtaane nee na démb ba tey soxna si day jooy ba sonn ndax buy diglu groupe bi soxna si da koy digluwaale nee na soxna si am na lu ko metti trop dem na daal moom na muñ na ko ba mën a koo muñ woo ma téléphone wax ma ko ni ma soxna si mën na wax démb ba tey lekkul dafa feebar sax ndax li ñuy wax ci doom ju judduwul ci yoon te yàlla def moom yàlla na toog mu nekk doom joo xamante ni yàlla def na takkuñu woon yaayam léegi nag moom mu takk ko comme soxna mais daal dem na ba soxna si waxtaan bi macha allah moom dafa am kersa sax pour déglu waxtaan bi ci kanamu ndaw si waxoon ma ko nag ma ni naa ko yéegi groupe bi ba xam yéen lan moo ci seen xalaat jërë ngeen jëf. alhamdulillah asalaamaaleykum rahmatullah si alfahim maa leen nuyu di la ziar di ziare mboolem waa groupe bi di baal xaq ñëpp di baal xaq ñëpp ñaan borom mu defal la tawfiq ak taysiir di ziare Cheikh Hamza ak mboolem soppe yi nekk si groupe bi mën naa ni sax waa groupe bi ñëpp sama soppe leen macha allah soxna soos ñoo ngi koy masaw di am ak ñeewant lool nag ala kulli xaal waaye loolu daanaka bu mu ko def jafe-jafe ndax bunti yàlla yi yaatu na macha allah ndax metti gam ko metti ba mu koy jooy si yàlla rek loolu mën naa doonu defaru ala kulli xaal ngëneelu yàlla moo ëpp loola ala kulli xaal macha allah bunti yàlla yaatu na fu mu fi sóobu rek dina defaru si yàlla incha allah nit yàlla yi daan defaraate si yàlla tey la lu ëpp xanaa koy xàmme leen ñoo bëriwul ala kulli xaal waaye loolu moom ginnaaw yéen ñi nga xam ne ay borom xam-xam ngeen su ngeen dëkk ak moom sa ñuy wax si mbir mi ay borom xam-xam lan ñu nangu seen wilaaya sa joxoñ ne ay mbir yoo xam si nii ko sa jaar mucc foofa rek ngeen koy joxoñ mu jaar fa loolu bu leen ko def iskaal képp koo xam si di borom xam-xam nga wala dangay woote woo si diine macha allah nit maanaam nit ak jàqare boo am si wàllum diineem war ngaa mën dem ba dalal ko macha allah ba bu mu xaddi si yàlla wala mu ñàkk yaakaar si yàlla ala kulli xaal ndax yërmaande yàlla moom amul benn jaam boo xam si di sañ nga see xaddi ala kulli macha allah in kaana baabuka la yaatihi zu isamin fama duxayta gafuran kulla awdaari macha allah in kaana la yarjuuka illa muxsinun fa man alladi yarjuuhu aasin mujrimu kon bunti yàlla bi yaatu na ala kulli xaal ci côté bu nekk yërmaande yàlla moo ëpp loolu macha allah bari na salaatu ala nabi rek daanaka li ko Cheikh waxee même boo gis woon waaja sax nga tàqoo sa moom dalay yar moom dalay war loolu yóbbu la si yàlla wala mu dajal la waaja macha allah kon daanaka yéen ñi nga xam yéen a ko xam wala kooka mën ngeen koo teg si yoon woo xam ci macha allah mën ngeen a wàccee loolu nekk si moom ala kulli xaal macha allah. ok bismillah alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamaatul islaahi bayna naas ñu ngi leen nuyu di leen ziar ñëpp di leen wàccee seen wàccuwaay imam alfahim ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen wàccee seen wàccuwaay mbokk moomu de li ñu koy wax mooy ñu jaaree daal si yoonu ñu baax ñi moom ak ñu baax ñëpp ñoo bokk ndoor yem waxu Seex Tijaani bii maa ngi koy waxaat képp ku ko firee nu uuteeg nu ko Seydi Tayyib Sufiyaani firee yow yaa déggul wax ja ak noo ko munti taawilee nag yow yaa déggul lu Seex Tijaani wax Seydi Tayyib Sufiyaani moo gën a xam ñi fi wax ñëpp ci waxu Seex Tijaani bi ci beneen anam moo leen gën a xam waxu Seex Tijaani moom moo wax lii Seex Tijaani namu ci wax ji ñaari anam la anamu soxbatu li nga xam ne mooy njëriñ ak kàndoo ci ay nit ñu baax ñaareel ba
mooy li nga xam ne moom la ñu ëpp lu ñuy gis ci ñi ñuy wax doom yi di diwu ci yoon waaye nag bu baaxee jaar ci yoon bi fa ukmu saa'iral mu'minin la atteem daal mooy atteeg mboolem jullit ñu baax ñi loolu mooy lu wér loolu Seex Tijaani wax loolu la jàngale keneen ku ko déggee neneen nu du noonu yow yaa jum waaye mënuñ fee bàyyi waxu Sayyid Tayyib Sufyaan ba pare di dem di koy déggee neneen noo xam ne yow da nga taawil ba bëgg a dee ba sonn te du taxaw nga am dalil bu dëgër kon Seex Tijaan waxul loolu wallaay waxul loolu li mu wax mooy li Sayyid Tayyib Sufyaan yi sarxa te loolu mooy li boroom xam-xam yëpp dëppoo ci ne su jaaree ci yoonu ñu baax ñi ku baax lay doon wallaahu muwaffiqun lis-sawaab. Aleykum salaam wa rahmatullah. Mon grand-père, j'ai failli avoir un grand-père député. waaye daa déggalu ko sëtam rek bu déggaloon sëtam ñëw Pastef kon ba léegi waxatuñ ko am grand-père bu nekk député ay leen yu di la ziar di ma saw soxna soosu ngay wax di ko wax maanaam la ma waxoon rek daara defu daara bu jaamoo yàlla góorgóorlu comme jëkkëram jooju wala comme mbokki moo ñeneen ñëpp a yem ka saa'iril muslimin jaamu yàlla jubal kem kàttanam jeena fu ñu faye kaneen ëllëg danañ ko fa faye waaw léegi nag ñi wax beneen àtte gis naa ne sax dëppoo gunu ci àtte bi ñee ngi naan na yem ci boroom këram sëriñ si léegi wóorootul maanaam kaamilul asri fan la koy jële donc ça veut dire que rek wax jooju noonu ak nin ko bëgg a dégg rek muskila la ndax fi mu ne kan ngeen naa kii moom mooy kaamilul asri kii la war a liggéeyal kii la war a toogal añ war a toogal lekk kan fu mu koy jële yàlla nag du technique bàkkaar wala mu teg ñoo ab àtte te moom amul fenn fu mu dindee àtte maanaam amul fenn fu mu tuube waaw fenn fu mu tuube maanaam bu jugoon tey di xool fu mu tuube mën naa wër ba sonn ba gaay naan bu mu dem fenn na toog ci jëkkëram du kaamil asri di jëkkëram mën naa zaayire sax di moom soxna si sax mën naa gën a góorgóorlu jëkkëram donc kon loolu c'est problématique na jàpp ne ñaar ña defoon bàkkaar yàlla na tool leen ko woon ay ñaari waajuram la woon jeena moom defut benn bàkkaar def ko voilà ñaari waajur ma defoon ay bàkkaar te yàlla ne duma jël bàkkaar ab kenn di ko jox kenn ku ne bàkkaar bi nga def yow lañ ci àtte duñ ci àtte keneen wa an laysa lil insanu illa ma saa donc la ko yàlla di àtte ëllëg yamal xiyaam mooy li mu def ay jëfam ginnaaw bi mu nekkee mukallaf jëf yooyu lañ koy àtte ëllëg asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah si Alpha maa ngi lay ziar naka waa kër gi alhamdulillah ndeysaan maa ngi déglu sa audio bi léegi de mu daw yaram lool waaye ndaw soosu moom na dalal xelam loolu bu mu def benn jeexital ci moom ndax l'islam maa ngi koy junj démb l'islam buy atte dafay atte léeg-léeg kulliya wala boobu danay atte kullu li ñuy wax kullu te fekk ne sax du matale ndax du matale mooy day am ñoo xam ne sax mën nañoo dem ba laab ba gën a baax fuuf ñi nga xam ne dañoo juddu ci yoon ma ngoog te itam yàlla moom bépp bàkkaar buy dugal nit safara rek donte moom deful bàkkaar wa dama koy joxe misaal be masala néew na jullit booy gis mu mucc ci bàkkaar buy yóbbu nit safara fen yóbbu na nit safara néew na jamono ji jullit bu ci mucc jëw
yóbbu na nit safara néew na jullit bu ci mucc lekk riba yóbbu na nit safara néew na jullit bu ci mucc lekk alalu jirim yóbbu na nit safara néew na jullit bu ci mucc njaalo ma ngoog noonu mboolem bàkkaar yi nga xam ne dafay yóbbu nit safara jullit yi ci mucc tey bariwut ma ngoog dafa fekk ne kii yàlla da koy nattee ci côté bii kii yàlla nattoo ko ci côté jëw lekk deru gor yi kii yàlla nattoo ko ci côté lekk riba kii yàlla nattoo ko ci côté bokkaale kii yàlla nattoo ko yëpp xeetu nattu la kii yàlla natt ko ci masalan moom mu juddu ci xëy na ci beneen yoon boo xam ne bokkut ak kii dafa fekk ne dimb dafa fekk ne tem bi dafa ayewoon ci côté boobu rek ma ngo ñii ñëpp yërmande yàlla rek lañ yaakaar kese ma ngoog waaye sharia moom buy àtte dafay àtte kullu waaye nag benn jullit doo am sañ-sañu jàkkaarloog nit ki ca la sharia wax ca moom ëllëg nga teg ko ci kawam comme tey joxe naa ci misaal démb waa ji rey na jullit wala sax def na bàkkaar boo xam ne tey lañ ci jàng ci sharia mooy nangam ak nangam la loolu terewul masalan taxut bu faatoo nit ki nga masalan ñëw saña taxaw ne safara la jëm wala mu fas loolu déedéet waaye dañuy digal rek sharia day digal bu baa ñu rafet njortu ci borom bi subhanahu wa taala ñaanal ko njéggal jeex na waaye loolu moom bu mu ko déranger mukk mu am na gàkk bàkkaar yu ko gën a garaaw fuuf donte nag moom du bàkkaar waaye am na lu ko gën a garaaw fuuf jëw ko gën a garaaw jëw kay li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut ko ci loolu ma ngoog lekk riba li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ko foofu ma ngoog fen ci diine ji comme ni ko Ibn al-Abdul Barri leerale li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy jullit du ko def ñaata nit tey ñooy wax ci diine ji lu amut ma ngoog kon nattu yi ñoo wuutee rek kenn ku ne ak fa ko yàlla nattoo ñun ñëpp ñu bokk ànd yaakaar njéggalu yàlla beneen bi ci des moom naqari gum ko naqari ak méttit gum ko méttilu ba muy góorgóorlu rek kooku kay wax dëgg yàlla na am yaakaar ne moom fi ne mook ñëpp a yem ndax bu fekkoon ne da koo naqariwut ma ngoog nga xam ne dafa sóobu yoon woowu boobaa la ñuy wax waaye kay moom naqari gim ko naqari moo tegtale ne moom yàlla laabal na ko bu ko yàlla laabalutoon mu ngoog day nekk ca yoon woow day bëgg yoon woow kon loolu rek lañ koy wax na xam ne na rafet njort ne yàlla laabal na ko ba mu set wecc mu ngoog ndax naqari gi mu ko naqari rek loolu tegtal la ci bu ci laabutoon loolu du ko naqari mukk ba mu ciy jaral mukk mu toll ko foofu noonu waaw si Alpha beneen bi fa may tëjee mooy ndaw si mu xam ne dafa bokk ci masalan waaw ponki ngëm yi mooy gëm dogal nit ku nekk la ko yàlla def mu gëm ko mu ngoog mooy xayrihi wa sharrihi comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe xulwihi wa murrihi loolu dafa bokk ci gëm yàlla ñu gëmaale ko gëm dogal mooy xayrihi moo xam mu ngoog lu baax la wa sharrihi wala safaan la xulwihi moo xam tiyaabool la wala bànneexal la ca jëf ju baax ja wa murrihi wala sax conséquence yi nga xam ne dafa juddoo ci ak mooy yàlla mu ngoog yooyu yàlla moo koy dogal ci kenn ku nekk mu ngoog kenn ku nekk mu ngoog amaana bu fekkoon ne yaay bind sa bopp wala yaay tànnal sa bopp ni ñuy juddoo kon mu demee neneen waaye dafa bokk ci nattu yàlla kenn ku nekk mu am fu mu la jaarale foofu nekk nattu ci yow loolu la rek waaye nga xam ne dafa bokk ci xeetu gëm yàlla yi mu gëm dogal loolu jotewut ak kii dara al afraad yi moom kenn ku nekk ëllëg yàlla moo xam
waaw yaa imam maa ngi lay siyaare bu baax soxna soosu di wax dëgg yàlla de daa baax de waaye bu ko neexee mën naa lekk ca daan te xam ne defut dara su fekkee ab julli la daal a góorgóorlu ci ay jaamu yàlla di jëfe ndigal yàlla yi te bàyyi tere fi ñu wax ak yéen daal defut dara ni mu ñëw ci àddina bi yoonam ñëw ci amu ci benn responsabilité dara tax ko ci li war a góorgóor daal mooy di ñaar di góor di jëfe ndigal di bàyyi tere tey ñaanal ñaari waajur yooyu nga xam ne ñoom la yàlla nattoo woon ñu joom ñu doongal du leneen moom daal day góorgóorlu ci diineem la ko di lépp loo xam ne xam na ko ci lu baax rek ak lu may te mu góorgóorlu di ko def tey ñaanal nag ñaari waajuram yooyu yàlla jéggale seen bàkkaar boobu ñu def moom defut bàkkaar ñaari waajuram ñuy def bàkkaar ñoom la yàlla woon ne leen bu leen def lii ñu def ko la góorgóorlu bu baax a baax di julli di naafile lépp lu mu yaakaar ne lii mën naa maye tiyaaba moo ko def li nga xam ne la war a julli yëpp yàlla daal boo xam ne dafa ne man xamila sahlan min sakno sama muminun fol ni xayatan tayyiba te moom jàpp na ne mumin la yàlla nag nee na képp koo xam ne dangaa jëf-jëf ju baax moo xam góor nga moo xam jigéen nga fol ni xayatan tayyiba kon lii di ko ñëpp amee ki nga xam ne doom juddoo ci ab sëriñ ak doomu yonente dañ ko yaakaar yi ñëpp ak seetu yonente yi sërif yi nañ yaakaar dañ leen gëmal àjjana dañ gëmal aljanna yonente bi nee na woon kenn ku ne maanaam ku yàlla att ci yërmandeem rek mooy dem àjjana yàlla na ko yàlla att ci yërmande ñu ñaan yàlla att ci yërmande ñun ñëpp defut dara la defut ni mu ñëw ci àddina bi yoonam nekku ci kenn ñun na nga ñëw ci àddina bi dogalu ñaari waajur yàlla ak sa ñaari waajur waaye doo yoon nekku ci su fekkente ne yàlla dafa def ñaari waajur takkantu noonu kon ñaari waajuram ñoo def bàkkaar na leen jéggulu seen borom te moomu kon ne ci jaamu yàlla am lii doom moo ci waaye nekk di jooy ak dégg naa ci groupe bi ñu ne nangam ak nangam àddina jooy defari lu dara mag du jooy kilifa du jooy te moom bu xasee ne ba ne ci néegu sëy di sëy kilifa la sang na sëlam rongañam yooyu delluwaat ci liggéeyam xam ne ñuy wax ci groupe bii ak ñëpp laajte man nag kenn gënu ko ci waaw bu góor la day mel na ñëpp ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla nangul ay jaamu yàlla ñu ngi ko ñaani waa groupe yàlla nangul la seen jaamu yàlla ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla jégal ay rëcc rëccam dañ ko ñaani waa groupe bii ñun ñëpp ñu am ay rëcc rëcc ñu am ay manqué ëppale wuñ ko dara. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Alfaahi mi ngeen di jaar soxna sos ñu ngi koy wax ni qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah yërmande yàlla lu yaatu la li xamal ni rek yërmande yàlla lu yaatu la nit ray na 99 personnes jëm ci ab dëkk wala dem ci benn waay muñ ko da ngay xadis boobu ni mu ñëwee rek borom xam-xam yëpp xam nañ ko 99 personnes te xam na gis nga li yàlla wax ci rey bakkan ni diise waaye bi mu day dem ci dëkk ba nga xam ni fa la doon tuubi jee faatu ci yoon bi ñu xool diggante dëkk ba mu jógee dëkk ba mu jëm fan la ci gën a jege ñu gis ni maanaam fu mu jëm la gën a jege malaayika yi yërmande yi jël ko mu daal di am jégalu borom subhanahu wa taala te loolu moo gën a garaaw rey 99 bakkan ak li ci yàlla wax yëpp waaye da doon tuub ak doon jot a tuub sax waaye amoon na yéene tuub rek ci la ko borom subhanahu wa taala jéggal waaw ci la ko yàlla jéggal te doonte da doon dem fa muy tuubi rek laata muy àgg foofu ca la faatu waaye xalaa kulli xaal jege ga mu gën a jege ca fa muy tuubi rek ci la ko yàlla jéggal xalaa kulli xaal kon da ngay gis ni moom boo amee yéene tuub ki def jëf ju doy waar jooju la yàlla mën a jéggal ak li mu wax ci rey man yaqtul muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha benn bakkan donc ko rey da sax sawara te tey ko bakkanum jullit waaw te kooku bi mu dee jéggul rek borom bi subhanahu wa taala jéggal na ko kon ndaw soosu moom fekk ab jullit la rek comme jullit yëpp la rek
ala kulli xaal nay góorgóorlu ci jullitam kem kattanam jaamu yàlla kem kattanam lam man rek nga defee njëgalu yàlla moom yaatu na jaam yi yëpp nag njëgalu yàlla rek lañ yaakaar waaye daal ala kulli xaal yàlla mën na ko jégal te man sax jàpp ma ni maam def na luñ koy jégalee xëy na lam def moom bakkarum ñeneen la ci des nag mooy ak góorgóorlu ma pastifam rek ma koy àggale ca daraja yu kawe. Imam Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziar yow de sa kàddu gi dañ ko war a tegal soxna si sa kàddu gii daal dañ ko war a tegal soxna si alhamdulilah rabbil alamin sa kàddu gii daal dañ ko war a tegal soxna si ndax sa kàddu gi nag moo dëppoog principe bu islam dëppoog principe bu alquran dëppoog principe bu ni yàlla toll ak ni mu tudd ba tuddee boppam arrahman arrahim ajjana daal yërmande ki yàlla képp fay dugal nit téere yi lañu bind ak lañu wax ak yépp seenu mbind la seen wax la rek waaye loolu du masa dab mukk waxi alquran te waxi alquran moom lii la waxuma arsalnaaka ilaa rahmatil alamin yónni wuñ la lu yërmande yàlla tuddee boppam rahman tuddee boppam rahim yonent bi saa sallam ila an yataxammadani llahu bi rahmati sama dugg àjjana sax yërmande yàlla laa ci suur lii daal sa wax gii daal moom moo jara tegal daal li nga xam ne mooy soxna si sa wax gii moom franchement lii la ñuy xaar ci doomu aadama nit ku am moral nga ku d'ailleurs sax booy wax sax dañ koy xam nit ku ay yéene ñëpp aljana nga waaye ku ci jàpp ne yaa ngi aljana fu ne nga ñuqartee fa ay wax ak i aaya ak diw nee na diw nee na diw nee na diw nee na loolu du principe bu islam mooy képp ku jëf ju baax yàlla boo ko jëfee ngir yàlla yàlla fay la loolu mooy principe amul leneen du principe leneen li mooy buñ jëmee ci wàllu aljana ak yooyu yëpp principe bi mooy yërmande yàlla ci diggante yàlla ak jaamam mënu fa am lu dul yërmandeem yàlla it du jëflante moom lu ci yërmandeem bala ci coobare li ci des nag ay jàngale la ay wax la ay xuppaate la defar benn société bu normal bëgg ñu jaar fii bëgg ñu mel nii bëgg ñu mel nii mais loolu moom en principe moom loolu soxna si warta tiit warta jaaxle kenn gënu ko kenn rawu ko kenn ëpp ko yàlla kenn gënu ko ëpp yaakaar yàlla soxna si lu waay am mën na koo am lu waay mel mën na koo mel jëkkëram jooju gënu ko sëriñu jëkkëram gënu ko keneen gënu ko na dem jaamu ji yàlla lekk bu suur naan ba màndi mel ni ñëpp jërëjëf Imam Moustapha boobu léegi ñu ngi doon suivre waaye détails yi moom xam nga ñun am na yenn niveau yoo xam ne buñ gisee ñenn di ci wax moom yooyu moom day ñu ci dugg parce que bassiste la deltu ginnaaw dëgg la fi diina ji toll jërëjëf nit di amee responsabilité ci juddoom parce que nii laa juddoo ban responsabilité ki judd ci fekk dafa nekk ci néegu sëy mu juddoo ci mënul gën fuuf ki juddu ci beneen anam amul fenn fu mu koy jar ak ku ko mën a wax laa wax taxul nga gën ku ko mën a wax laa wax parce que loolu boo yàggee dañ naan kon yàlla day tooñ loolu c'est pas juste suñu borom moo bind ñëpp ku nekk ba ngay ñëw fii na nga ñëwee sàkkoo ko ci sa bopp waaw mu ñëwee nii nag ñu ne diw mi moom moo gën diw parce que diw nangam diw bu deewee nangam waxi caaxaan la képp lii dëgg ba dëgg mooy aljana ak safara yàlla moo ko bind yàlla moo bind jaami yàlla moo am yërmande yàlla ay taxawu ñëpp bari na nag lu ñu war a xoolaat ci suñu téere yi bari na ci de sinon parfois da ngay dem ba ne les cabit est-ce que ils ont pas raison est-ce que sax ñii di wax ay cabit yi amuñu dëgg parce que léegi da ngay gis yenn détails yu ñàkk fayda yoo xam ne mu ngi ci suñu téere yi ay diw nangam parfois ñu dugg la ci wàllu njaam waxee ci noo xamante ni parfois ñu duggee leen waxee noo xamante ni da nga naan mais par ban religion lañ yor te ñun suñu religion bi principalement yërmande la te ay loo gis am na ay principe donc ce discours bi imam jërëjëf jazakallahu xayran discours bi te aussi moo mën a téye jamono bi nga xamante ji lu la génne ci diine dafa yomb débat yi bëri nañ waxtaan yi bëri na lu contradictoire bëri na wax yi jaar fee ñuy jaar fee bu ñu demee ba utiliser yenn discours yi archaïques yi nii dañ génne ñu bëri ci diine ji il faut pas utiliser les discours archaïques loolu mooy li dëgg. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jamaatu Islah Baye Naas ñu ngi nuyu waa groupe yëpp leen ziara nuyu Cheikh Bay Seydi al imam Alfayim Sall macha allah man de maa ngi ci thème bi bëgg a def conclusion waaye man est ce que thème bi passé wut mbaa tëjuñ ko bari waay baa ma def alxuruuj anil mawduu Cheikh imam Alfayim Sall maa ngi déglu sa wakaal yi sa ñaari wakaal yi mu daw yaram lool
wax dëgg yàlla ci man dama suma vocal yi ma dugal tey dama ko dugal ba pare nag doon seetaan vocal yi ci gannaaw ci laa gis sa ñaari vocal yi ci laa koy door a déglu sa ñaari vocal yi gannaaw ba ma defee suma vocal yi ba pare gannaaw ba ma ko dégloo bii rek laa ci teg waa kay mooy kooku noonu ngay wax noonu di jaaxle waaw comme man naka lay jaamu yàlla comme man nii nangam ak nangam naka lay jullee nangam ak nangam ne ko moom julli yi ñëpp ñoo yem Tadhir ba mu duggee ci diine islam ci la ko sama borom laabal ak laabal gu baxee ko sama borom moom la xam ñun julli yi ci ñun ñëpp moom lañ xam moom la sahaaba yi xamoon moo tax ñi génn ca bokkatuñ ci xébiri Màkka ya xanaa bokk ci sahaaba yi Tadhir boobu noonu moom la sahaaba yi xam moom la julli yëpp xam moomu noona moom la xam moo julli ñoo yem képp man amila salihan fa nafsi moo ci des wa man asaa fa alayha booba des waaw kon fi ne moom moo julli daal kii ñoo yem képp maa nag affaire yi doono peut être yaakaar doon papa yi ay demee nangam ak nangam ko boobu itam na gëm yàlla rek waaw bu fekkee fi ni xen léegi moom maanaam xañ nañ ko ndono loola du nga xam ne du doon papaam ba léegi na gëm yàlla rek comme yàlla moo ko joxul affaire miraas boppam ci bopp mooy yéeme dafa mel ne miraas dafa mel ne yàlla da ko indi pour natt jigéen ji ba xam ndax seen ngëm yàlla ak seen nangul yàlla ndax complète na mat na wala déet ndax fu ne nii moom su fekkoon mu ngi doon itam ay way kii papaam yooyu xam ay doomi góor lu mu bëri xaalis mën na xam moom ndax góor ñaar jigéen benn lay doon bu baax itam léegi nag jullit bi nga xam ne nii moom itam duhu doomi naka su dul noona su fekkee mën naa muñ góor ñaar jigéen benn mën na ko muñ rafet la ko lool nangu ko ànd ceeg sant ci yàlla lool kon moom itam ku ñu ne kon yow sa papa doo ko doon kon yow itam war nga ko rafetlu rek atte maanaa sandee ci yàlla rek waaw maanaa fu ne ni xeen jëkk papa ji dee bàyyi 10 millions bàyyi benn doomu kii bàyyi benn doomu góor benn doomu jigéen ñu ne ko nag yow góor ñaar laa doon jigéen benn dañ koy xaaj ñetti xaaj jox ñaar ñi sa rakk bu góor bi yow benn bi ñu jox la misaal la ñu ne 15 millions la bàyyi ñu ne ko yow nag kii bi yow doom bu jigéen bi yow mi nga xam ne yaa ngi ci sëy soxla xaalis lool léegi nag sa papa dee na bàyyi fi 15 millions yow ak sa rakk bu góor bu tuuti boo xam ne sax mu ngi doon fer wala feragut ñu ne ko nag yow kon léegi xamul ñu defam dañuy jël 10 millions yi jox ko yow jox la 5 millions mu ne déedéet kii xanaa dañuy jox kay 7 millions 500 mille kii jox ko 7 millions 500 mille ñu ne ko déedéet yàlla li mu wax mooy yàlla juróomi millions da la jox fukki millions yi mu jox ko sa rakk bi xale bu ndaw bi waaw loolu fi su fekkee ki nga xam ne jullit bi maanaam ndaw si su fekkee soxna si maanaam jullit bi jigéen bi su fekkee mën na muy loolu rafet la ko nangu ko di xam ne nii la yàlla tëralee juróomi millions am yooyu doy ko wax dëgg yàlla mooy itam kon kii mooy itam ak ku mën noonu bëgg na yow doo doon sa papa ndax lan parce que yaa ko rey wala boog ndax lan nangam ak nangam wala boog sa papa sëriñ xa xamul ko yi demee noonu kon bu baaxee léegi na nga muñ waaw kon fu mu da koy muñ ngir yàlla muñ ko rafet xam ne foofu ni xen fo kooka taxul nag ñaaka doon papa taxul war sagam jeex waaw maanaam fu ne téléphone la ko yàlla na ko yàlla naroon a war sagal dana ci jot la nga xam ne mooy war sagam il faut dana ci jot ak lu mu mat doon moo xam doon na papaam wala doon ko waaw te lu mu doon papa ji it mënu jël mukk du war sagam kon bu ko fay léegi da koy delloo ci yàlla yëpp rek da koy dal muñ wala kulli xaalin doomoo naka sudul noona yàlla moom gis ma fu mu wax ci moom ci xàtteem ci doom ji déedéet xanaa ay xadis yi xam fu mu ne xëy na moo ci war a ñëw waaye nag papa ji moom ci la sama borom wax ab xàtteem ci suratu Furqaan wax naa ko fi ca gannaaw tuuti
papa ji moom sax borom wax na ci waaw tëkk na ko ci mbugal mu métti waaye nag su fekkee tuubul waaye su xasee tuub kay yàlla ne kon boobaa léegi lu mën la sax dama koy sotti muy lu baax waaw doom bi naka su noonu nag borom xam-xam bi ci wax day wax ne ah xanaa su fekkee amul ak laabal ak setal gu baxee ko ci yàlla waaye bu ko yàlla setalee laabal ko mu set wécc moo jullit yi boobaa ñooyam képp nga xam ne jullit la góorgóorlu léegi nag la fa des kursu la saabiqu ila magfiratin min rabbikum lo rek la kursu rek la léegi nag këlam yéer gañ loolu rek la boo jullit ñooyam assalaamu ala man ittabaal hudaa